يا ربنا إن الورى تضره لأوليائك مهن ليصفهم إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكلنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد الله تعالى وبركاته bokki julit yi bokki taalibe yi su ngeen dégloo xasida gu sell gu màgg googu ak bayit woowu mujj wax muy la haada abdullahi qaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xay rasul da ngeen xam ne am na luy waaj a xew liy waaj a xew mooy lan mooy daairatu xaadimu rasul sant Serigne Touba ak Mbakke di ko amal ci njiital Serigne Cheikh Mbaye Mbeng moom Baye Njaga Mbeng ñoo fas yéene amal bis boo xam ne bisub sant la mooy ñoo fas yéene amal bis boo xam ne bisub sant xaadimu rasul la te Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul nee na sant képp ku ko def suñ borom dolli la suñ borom waxaat ci alquran ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid Cheikh Ahmad Bamba wax ne an ni'matu in shukira qarrat wa in kufira farrat loola waral daayira sant xaadimu rasul fas yéene woote ci bis boo xam ne comme bisub sant la bis boo xam ne ñi ngi koy amale fii ci Mbàkke Bawal waaye dara taxu ko jóg lu dul defar ak bokk ak boole ak bokk ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ne woon taallamu min ansaabikum ma tasilu bi arhamakum na ngeen fexe yéen julit yi kenn ku nekk xam saw askan nang ca nang koy jokkoo loola waral nag bis bi nga xam ne an mu jot dees koy amal mu tàmbale woo ko ca mag ña ba tey jii ndaw ñi yor ko ci njiital kii nga xam ne moo ko yor ca baayam yoroon ko muy Alaaji Njaga Mbeng ñoo fa séeni nag taxawal bis boo xam ne li tax ñu di ko woote moo di cant ak dolliku ak defaru bokk ak booleeg bokk bu loolee nag incha allahu rabbi ñi nga xam ne ñooy teewe jataay bi te war a jël kàddu ci jataay bi des na leen ko wax des na jox ba Ibrahima Diop mu woote ci turu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci dëkk bii gannaaw bi ñu amee leen ndigalal Cheikh Mahamadul Muntaqa des na jox ci Baye Modou Diop Baye Modou Mbeng mu woote ci turu ñi nga xam ne ñooy seeni dëkk bi ca bokk ci liggéey bi kenn ku ci nekk na nga ca bokk ak na nga ca war a jàppe su noppee des na jox soxna Ami Kenn moom it mu woote ci mboolem turu soxna yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi ak kenn ku ci nekk na nga ca war a jàppe ak noo ca war a doxe bu noppee des na jox soxna Mariam Samb moom it mu woote ci turu soxna yi nga xam ne ñoom la maaseel te kenn ku ci nekk noo ca war a jàppe ak na nga ca jàppe kon bu ko defee ñu jébbal kàddu gi Baye Ibrahima Diop mu woote ci turu mag ñi kon Baye Ibrahima bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu daayiratu xaadimu rasul sant Serigne Touba Mbàkke Bawal ak Touba noo ngi leen di nuyu di leen balwaax di leen baalaax di leen ñaanal nu àgg ci bis bi nu dëgmal war koo def muy bis boo xam bi tu mbokk la ni ko Serigne bi waxe ak liggéeyal Serigne Touba ci njiital Alaaji Cheikh Mbaye Mbeng moom Njaga Mbeng ak Baye Modou Mbàkke mi ci topp Baye Modou Cuun Mbeng mi ci topp ak sëñ Xalifa Diop ki nga xam mooy kilifa ak jataay bi ak maara bu mi sama gannaaw di kilifa ak jataay bi ak bokk yëpp sëñ Cheikh Mbeng ngi nii toog ak Papa Guèye ak Abdou Ngaabu ñoom ak Baye Serigne Thion Mara ñoom ñëpp ñu ngi toog ak sëñ Bassirou Diop bàyyiwuma kenn ak soxna yi Ami Kenn mi nga xam moo jiite soxna yi ak soxna Marème Thion ñoom ñëpp waaye nag noo ngi leen di nuyu ci tur sëñ Xalifa Diop itam mi nga xam mooy jiital mbooloo mi nun ñëpp mooy sunu sëriñ di sunu lépp di sunu trésorier léegi bu ko defee nag daayira bi fi nga xam ne fi la tàmbalee woon mi ngi tàmbalee woon ci Alaaji Cheikh Ñang ñu yor ko ba jógee ca ñu jox ko Alaaji Njaga Mbeng mu yor ko ba jógee ca ñu jox ko Alaaji Ibra Gueye moo ko yëkkatiwaat ñu dem ca sëñ Saaliwu Mbàkke mu laaj ma nu mu tudd ma ni ko daayiratu Xaadimu Rasuul mu ni ma dolli naa ci sant Serigne Touba Mbàkke Bawal ak Touba te ci laa bokk ñu dellu siwaat fii mu yor ko moom itam ba jox ko Alaaji Ibra Gueye mu yor ko ba jox ko Alaaji Njaase Alaaji Njaase yor ko moom itam ba jox ko Alaaji Papa Gueye mi tey ba mu dikk ci Cheikh Mbaye Mbeng léegi nag noo woote bis boo xam bisub mbokk la bisub sant Serigne Touba la bisub liggéeyal Serigne Touba la ñu ngi koy bëgg a def àjjuma le 27 janvier bu soobee yàlla yoon Serigne Touba noo ngi sant daayira yëpp di leen woo ci bis boobu ñu sant leen yàlla yoon Touba ak Serigne Touba daayira Kaolack Alaaji Taala Coon daayira Louga Alaaji Njaase Mbaye mooy président de président daayira Thiès Alaaji Abdou Khader Coon Diop Alaaji Abdou Khader Diop léegi daayira Njaañ Modou Coon daayira Diourbel Alaaji Modou Mbacke Gueye
daayira Dakar Alaaji Yanda Diop ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp di leen woo ci bés bi ngeen jàppale nu ci bés bi sant leenu yàlla nu bokk ko yokk mbokk gi ba lépp gën a kii daal salaatu wa salaam ala rasulillahi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar ci seen tur ak seen sant di wax ne rek ni ko mag ñi waxee rek kon bis baa ngi noonu ajjuma le 27 janvier mu tombeek ajjuma ñu ngi ci woo ñëpp ñun nag ñu ngi woote ci turu xale yi ñu ngi ci woo xale yëpp di leen tàllal loxo ñoom ñëpp di leen woo di wax ne maa ngi woote sama kër àllarba pour xale yëpp tasee fa ñu xool nan la ñuy doxalee liggéey bi ba liggéey bi jëm kanam kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp bu ngeen ñëwee ba foofa nag fa leen joxe commission yëpp ñay nekk ca waañ wa ñay nekk ca baas ba ak ñay nekk ca furi ba ak ñay nekk ca yeneen ak yeneen yi nga xam si day war ci bis bi yëpp kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. bismillahi rahmaani rahim te borom Touba asalaamaaleykum daayira Xaadim Rasul sant sëñ Touba ak Mbàkke Ami Kend Gueye présidente moo ngi leen di fàttali suñ màggal gi ñuy def at mu jot rek diggante Touba ak Mbàkke président bi di Cheikh Mbaye Mbeng ñoo ngi ciy woo jigéen ñëpp nag sama moroom yi jigéen yi Ngéyum Ndaw sama vice présidente mi ngi toog sama wet Ndey Mbay maire Aji Maane Njaay Gàmmu Gueye bàyyiwuma kenn ñun mag yi ñi nga xam ne ñoo daan dimbale xale yi yéen ñëpp maa leen di woo ñu gën cee jàpp rek bu ne mënatuñ ko rek ñu toog nañ jëw jàppale xale yi bu baax a baax wan leen li ñuy def waaw ñu ngi ñaan yàlla ñu yegg ci si jàmm le 27 janvier la di àjjuma fekk àjjuma ñu defe ko nan ko daan def rek suñu borom jàllale ko ci barki Xaadim Rasuul ci des nag ma jox ko sama rakk Marème Samb moom itam woo xale yi soññ ay ñu topp ci moom ñëpp ñëw teew daal te góorgóorlu ci bu baax jàppale góor ñi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah yaay Fall Cuuneen bi mi ngi nuyoo maa ngi tuub sama kàddu yi nag ñoo yëkkati sama kanamu kilifa yi maa ngi nuyu mag ak ndaw di nuyu suñu président Cheikh Mbaye Mbeng may woo sama moroomu jigéen ñi jeeg ju ndaw jépp ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy dem nag ñu génn fa seenee jàppandiku te jàpp ci waañ bi ba suñu borom may ñu ndam tey ñaan yàlla ñu fekk ko ak tal ko ci doole maam Cheikh Mor Thioune baal leen ma àq nag baal naa ñëpp nag woo naa jigéen ñëpp. kon mbokk yi woote baa ngoog ñoo ngi woo mbooleem fu ab julit nekk di leen woo ci li suñu borom wax na yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuxyikum suñu borom nee na buñ leen woowee ci woote boo xam ne day dundal seen xol da ngeen wujji ida daakum lima yuxyikum joojee nag ku dikk da nga ko fekk ñuy fàttaliwaat ne ndigal li nga xam ne moom lañ woote mu jóge ci Cheikh Mamadou Muntaqa jaar ci Cheikh Mamadou Sëñ Abo Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadil Serigne Cheikh Mbaye Mbeng nee na mi ngi woo mbokk mbengeenam yëpp bàyyiwun góor bàyyiwun jigéen bàyyiwun mag bàyyiwun ndaw mu ngi woo mbokk njóobeenam yëpp tàmbale ko ci Serigne Malick may xalifa ba wàcc suñu xalifa mi nga xam ne moo yor kaddu kër Sëñ Omar bàyyiwun góor bàyyiwun jigéen bàyyiwun képp ñu ngi woo waa Cuuneen bàyyiwun kenn ku ci nekk sëñ Mbay Cheikh Mbaye Mbeng nee mi ngi lay woo suñ mbokk jullit yi nga xam ne ñoom leen bokk dëkkal fii ci Mbàkke Bawal imam Cerno Buso imam Yahya Aan ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah ñoo ngi lay woo ci bis bi nga xam ne ajjuma la 27 fii ci Mbàkke Bawal mbokk yi kon bis baa ngoog ñoo ngi woo ñëpp bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn bàyyiwun ñenn buñ xëyee ci suba gi incha allah rabbi dis na jàng alquranul karim bu demee ba tisbaar jot dis na joxe bernde yi bu demee ba tàkkusaan jot bokk yi ci la cérémonie officielle bi tàmbali suñ demee nag ba guddi ga nag ña ko war a taxawee mooy Serigne Mbaye Diop Serigne Baye Cheikh Diop Serigne Khadim Gueye jànkar ca Touba ñoo ngi woo ñëpp képp koo xam ne nag teew nga ci lépp loo ci ñaan yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala def ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñooy daayira yi daayira Kaolack daayira Dakar daayira Thiès daayira Njaañ daayira Jurbel ñëpp kenn ku ci nekk suñu borom indi la ci jàmm dellu la ci jàmm ca dara bañ ci am bi jaahi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon loolu moo doon woote bi ku ko dégg salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana fa kullana